ko tey ko kaadi Seex Saaliw yéen lu murid nun fu nu jëm Sëriñ Saaliw Mbàkke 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 waaye mbooloo mi ku ci gën a bëgg Seex Saaliw dafa nit ñi màggal borom Jannatul Mahwa yéen lu murid nun fu nu jëm ngir àddina ak i waram noo mën a def mu jël la dem yóbbu la Baay Saar jumaay Jurbel moo ngi jooy borom Jannatul Mahwa man jàmbaar ja laay jooy jumaay Jurbel moo ngi jooy Seex Saaliw Mbàkke Seex Saaliw Mbàkke saxel yang defi mbooy te àddina kamala juuy dama door te mën a nax Sëriñ Saaliw Mbàkke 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 ana ka daa yërëm gone ba mu ko daa jaral lu ne ku ma se gis nga dóor gone xamal ne mber na Saaliw ana ka daa teral law mag Sëriñ Saaliw Mbàkke waaye mbooloo mi def ni ñu màggal Seex Saaliw Mbàkke borom Jannatul Mahwa ana ka daa teral law mag daa ko sagal te daa ko yëg te di ko berndeel ba mu jóg mu gunge Baay Saar ana ka moom mool Seex Saaliw Mbàkke ana ka moom mool daaray njurul gëm Yàlla foo ko ab dogal yéen waa njurul lam gil ndimbal lu bàyyi ko ca Saaliw ana ko moomoon usulul ma Sëriñ Saaliw Mbàkke